noo ngi nuyu bokki Wallu Wolof di rafetlu njañse yi fii tàbbi di jaajëfal sëñ Xaadim Njaay ci gendiku yu am solo yooyu mu dolli ci peeñ boobu nu doon waxtaane wala vidéo boobu nu doon waxtaane indi na ci yu am solo yu mat a bàyyi xel yooyu yàlla jàngale na ci jaare ko ci yooyu mu sàkk ba sax anam gi mu waxee ci baaxooñ bi mu koy yebal anam ga mu waxee ci ba muy yebal bu yonent anam goo koy rekk la waxe huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum fii itam dafa wax ne fa baasa allahu xuraaban yabxasu fil ard kon dana am waxin wow bu ko yàllay wax di ko jaare ci ñoom ngiruk jàngale de mel ni cër ba muy joxe itam nag dana am solo lool ci ñoom ba ci yambu wa awxa rabbuka ila nahl te yonent rek moo baaxoo woon ñu koy wax yu jàpp naa ne it mbooleem ndundat yi ak yooyu yeeg raamaan yeeg yi ci aju mennum yamb moomu moo ci am loolu yi waaw waaye daal yees mën a jànge lool ci ñoom bari na ci léegi nag mu des wàllu li ñuy def jiiñ gi ko ñenn ñi jiiñ xel ñeneen ñi jiiñ ko leneen ci moom ci ni mu ko gisee man dama jàpp ne bu dee ci wolof noonu ko sëñ Cheikh Baara waxee maanaam xel la tudd loolee ñuy def léegi nag mu des ñaari sew-sew benn bi mooy li ñu la jox nga di ko jëfandikoo jamono yi nga koy jëfandikoo nu muy tudd maanaam boo ko dee jëfandikoo daal ni muy tudd ak boo ko dul jëfandikoo nañ koy tuddee loolu yaakaar naa buñ ko niitee foofu mën naa mu jage dafa mel ni alxuraan jàngale ak sax ni wolof di waxee dañoo dëppoo foofu wolof danay jëfandikoo ci nit bu fekkee ne jëfandikoowul xelam fu mu ko war a jëfandikoo da koy jàppee sax daanaka ku amutum xel ndax képp ku jëfandikoowul am xelam ci jëflante diggam ak nit walla sax ci boppam su boobaa day mel ni dégg nga da koy delloo moom ci bahima waaye waxtu wu ko jëfandikoo nag day nangu ne dégg nga kon def na la ko war foofu da nga fiy jàng ne jumtuwaay la bu nit ki di yor boo xam ne li feeg mi ngi koy jëfandikoo rek mi ngi tege ci yoon waxtu wu mu ko ñàkk a jëfandikoo nag ci lay defe doyadi yooyu ñuy wax ak yu ñàkk solo yooyu loolu nag day dal bahima bi li ëpp ci ñoom ñàkk koy jëfandikoo mooy gën a not ci ñoom waaye danañ koy faral di jëfandikoo mooy yi ñu fi tudd léegi mooy toog daw ak wute xeet yu mel noonu bañ a dem ca naajo ak dem ca kër ga léeg-léeg nag bu bahima gi doxee ci moom dëgg-dëgg loolu ñuy yar gaynde yi danañ koy def di leen yar ci ñuy jëfandikoo xel moomu ma lay loolu nekk ci ñoom ñu yee ko ba loolu di dox waaye waxtu wu loolu nelawee nag
ba jikko yi njaay xàll ji ñëw léeg-léeg sax ñu songu leen kon loolu day mel ni mi ngi ci bahima waaye da ko dul jëfandikoo léeg-léeg wala boog day nelaw ci moom léeg-léeg mu yeew ginnaaw nit mën naa jël ab xaj di ko rëbbuloo mu dem ba rëbb bi jàppalam jàpp indil ko wala am picc muy rëbbee am picc ma daw naaw ba tiim loola jël ko indil ko loola dimbali gi ñu ko dimbali ci ngir mu jëfandikoo loola day mel ni moo tax loola mën a nekk waaye buñ ko bàyyee yi nag bu boobaa day nelaw rek loolu nag danay dal nit du caagee ne loolu nit rek moo ko moom li ma jàpp daal mooy tolluwaayu xel yi maanaam xel la waaye ay tolluwaay lay doon ni yàlla toggee nag doomu aadama jëf moom da ca àgg foo xam ne mën naa dem ba jël bahima yar ko yaru ni ñuy yaree nit muy jëf-jëfi nit ci waxin lam yor ci xel fam daleeg fam yem dafa jéggi dayo ba yàlla mënu koo muñal dara moom lu dul rek mu jëfandikoo xelam ngir jariñu ci lañ koy wax ndax yëkkati kàddu de wax ju leer rek manti xak ya ci ajoog loolu lépp lim ko ci jox ñee nag dafa am fu seen xel yem waaye mënee suta tudde ñàkk tudde moom la ñuy def xel bu dee ku mel ni loolu mu doon wax démb ci waxi sëñ Malick gi moom dafa jàpp ne xellu lañ defut waaye am nañu xel xelu nag ak xellu sëñ Cheikh Bara doon na ko leeral léegi waaye xellu day mel ni mooy fàggu gi dara balaa agsi waajal ak it fàggul sa ëllëg ak yooyu yëpp nag loolu moom la ci yàlla jox nit jox leen ko ca bu dee nag ci wàllu li ñuy sol ni ki ñàkk a wut fuñ dugg wala néeg wala yu mel noonu ko suñu xarim doon junjee ne ko noonu kon ñoom lu tee ñu def ko ak jékki-jékki di ànd ci seen biir ak yu mel noonu loolu damaa jàpp ne du caagee ne bahima rek moo koy def maanaam bahima léeg-léeg bu ñu koy xool ci jëmmi mala maanaam ni ko yàlla binde noonu te wàcc ci wet googu ñuy jëfandikoo ci wàllu xel njuumte mën na ci am ndax bu dee jëflante yu doyadi yooyu doomu aadama mii ñu tagge xel moom da koy faral di def waaw am na ci yenn réew yi feet yu ñuy def seen feeti carnaval yooyu boo gisee nañuy def ak ya ñuy sol ak la ñuy defante ci mbooloo lay doon loola moom du yëfi nit ci indien yi itam am na fooy dem ci àll bi am na ñoo xam ne duñ sol mbubb te loolu du maanaam day mel ni ñenn ñu ne fañ daje nañuy dundee rek loolaa fa walaa bal daal la loolaa bëgg a wax waaye du caage ne lu tey ñu wuti fuñ dugg wala néeg waaye maanaam tëdd ca bitti bu fekkee ne moo fa dagan ndax am na ci indien yi foo xam ne ak xaaw rek la ñuy def ci seen kanam wala ñu jël dara xam naa jërut junj waaye ñu bari dañ ko xam loo xam ne dañ ko cey sol noonu rek waaw am na ñoo xam ne sax duñ sol dara waaw am na ñoo xam ne duñ sol dara du leen wër te yaay jaag baay jaag gone dañuy toog te loolu daal doonu fa lu garaaw xam naa du ñàkk ngeen mas a seetaan kii yooyu reportage yooyu waaw day mel ni kon loolaa fa dox ñoom te yëngalu leen mooy ñi bënd seen bakkan yeeg yu mel noonu ak seen nopp yi kon la ñenn ñu ne lañ dëppoo di ko dund li yenn mbokk naan fenn fu ne la fay dox boo ko defut yaay dof ba waaye day mel ni ñoom loolu lañ gis ne mooy seenu dundin mala yi nag ak bahima yi it ñoom it noonu ñu ci ëpp loolu noonu la ñuy dundee maanaam loola mooy la fa walaabal am na ci ñooñ sax maanaa buy taw dañuy làqu ci ron garab ñenn ñi daw dugg ci paxum jàmbur ñu mën a dugg ci pax ñenn ñi seelu ba mu kii ñu dem waaw loola seelu gi nga xam ne dañuy daw dugg ci ron garab rek loolu rek dara la bu dee wutum néeg nag am na ci ñooñ danañuy ràbb seen kémtu lay kàttan seen néegi bopp ñay gas dañuy gas picc yi dañuy defar néeg yu rafet ci seen biir tàgg yooyu waaw moo tax ma jàpp ne daal mënees na cee joxe ay mënees na cee daal mënees na ko séddale daal waaw seen xel daal laa jàpp ne moo am fu mu yem waaye nañuy doxale moom dana ko niiru lool te loolu ma waxit ne ni ko wolof gisee dafa niiroo lool ak ni ko alxuraan di jàngale waaw ndax wolof moom dafa jàpp ne
luñ la jox la jumtukaay la maanaam jumtuwaay la buñ la jox boo xam ne maanaam saa yoo ko jëfandikoo rek maanaam nit gi tax ñuy wax nit ci lay ñëw waaye bu ñëwul nag moom ni li ëpp ci bahima yi di jëfandikoo foofa ngay la waaji di dellu waaw bahima yi it ñoom it kon bu boobaa day walaabal ci ñoom ku ko ci jëfandikoo rek daal di def yëfi nit ku ko ci jëfandikoowul dellu ci sa cosaan waaw li tax wolof jàppe ko loo xam ne nit ki day maanaam loola rek mooy tax nit ki mën a nekk mën a nit gi ñuy wax ci moom feeñ mooy léeg-léeg bu ko waaj jëfandikoowul dañ naan ko waa yow xanaa àndoog sa xel xanaa yow da ngaa dof diw daa tàggoo kum xelam kon day mel ni mi ngi fi waaye lu ñu war a jëfandikoo la day mel ni bahima bi loola ma nga fa waaw loola mi ngi ci moom ndax li koy waral mooy li muy faral di def léeg-léeg noonu kiwal gi doxale ak yeneen moo lay waral ne kon day mel ni loola ma nga fa léeg-léeg mu nelaw léeg-léeg mu yeew nit itam waxtu bu ko jëfandikoowul rek day daal di dellu foofu waaye du caagee ne boo gisee sax alxuraan dafa wax ne moom itam noonu la ko jàngalee alahumu arjulu yamsuuna biha am lahumu aydi yabtisuuna biha am lahumu aadaanu yasmauna biha maanaam moom dafa jàpp ne jumtuwaay yooyu ñu la jox li fee jëfandikoo woo ko na nga ko war a jëfandikoo waaw day laaj sax lu tee nga def ko lu tee wala sax da ngay dégg xanaa àndul sam xel waaw xanaa yow doo dégg léegi nag alxuraan moom dafa wax ne bu ko waaji deful in humu illa kal an'am waaw day mel ni bu ko deful day mel ni moom ñoo ñii nga xam ne duñ jëfandikoo yooyu ñoo yem bu boobaa mook bahima yooyu koy ñàkk a jëfandikoo wala sax mu gën leen suufe in humu illa kal an'ami bal hum adallu sabila kon moom day mel ni jëfandikoo gi daal laa gis ne moo teqale dunduk bahima gi ak doomu aadama bi ndax doomu aadama it léeg-léeg mu jëf yu suufe yoo xam ne bu dee sëyante ci seen biir jooju suñu xarit di wax am na foo xam ne am na ci ay nit yu àgg foofu yu koy def waaw moom daal jëfi bahima daal am na ay nit ay doomu aadama yu koy def am na it jëfi doomu aadama yu ay bahima di def waaw moo tax jàpp naa ne daal loolu yi suñu sax bari ne wolof xel la ko tuddee jàpp naa ne des na ci bàyyi xel ba xool ba xam da ko yor te du ko jëfandikoo mel ni ku yoruk fetal ñu naan borom fetal ga li fekk fetalut jamut tequt daanaka du am solo mel ni ku yor dara te jëfandikoo woo ko rek waaw xëy na ñoom ñu ci bari dañ ko yor ci ñoom te duñ ko jëfandikoo waaw maanaam ndax li tax bahima boobu di ko jëfandikoo itam bu dee nit lii tax di ko jëfandikoo dañuy niroo ndax bakkan day maanaam koo xam ne dafa tayal mbaa mu topp bakkanam loolu mën naa bañ a jëfandikoo am xelam te bahima moom fu mu toll rek fu mu xiifee lekk daa nga loolee mën naa tax xëy na mu néew lu mu koy jëfandikoo xëy na waaw waaye jàpp naa ne moom bari na ci ñoom ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo xaw ma nag loolu nees koy teqalee. jërëjëf sëñ Abdoul Ahad xam naa li Xaadim doon wax rek waaye bu dee ci gendu ki gi nga waxee moom dafa leeral lu bari maanaam bahima jëflante gog suufe dug doy di ca ñoom waaye matuk nit ci ni ko suñ borom joxem xel ak ni mu koy jëfandikoo moo koy niital jëfi bahima ba mu taxawe melaw doyadi foofa nag fa nit tolloo tax waaye bala ngay xam ne bahima seen loolee dug doyadi ca ñoom maanaam nit ñàkk a taxaw fa mu war a taxaw ba ñàkk a jokkoo ki koy kaweel ba mu dellu ci suufe bu boobaa ci ron bahima lay daanu bahima tiim ko fi mu toll nii lépp lu nekk ci bahima rek mi ngi ci nit mboolem xeeti bahima yi suñ borom maanaam mala yi ak ndundat yeeg rab yi yëpp lu ci nekk rek suñ borom sàkk na ca def ci nit waaye nag nit am lu ñooñee amut moo tax nit
yittewoo ñu waajal ko waajal gi ñu koy waajal nag ngir rotal yooyu yi nga xam ne xaaruñu ko ci moom ngir sañ gi mu sañ a tàggat lee di ko jëfandikoo sañ a tàggat yennat ci yooyu di leen liggéeyloo waaye sañ a rey yennat ci yooyu di leen lekk loolu tax na la ngay fekk ca melaw bahima doon ak doyadi ci kanamu nit waaye boo delloo ca ñoom rek loolu ak mat la ca ñoom waaye nit ak niteem bis bu rotee rek maanaam bu delloo ci bahima ci ngay xam ne leedug doyadi ndax nit day yées bahima da koy yées sama góor ga daa wax ne baara mu ne ma moytul di doon kilifa ak mbëtt ma ne ko luy kilifa ak mbëtt mu ne ma doo làgg ak moom doo topp ci ginnaawam ci doo ko jiitu ndax soo jiitoo rek mu jàpp ne luy gunóor ci kanamam balaa yegg si nga far ko boo làng ak moom mu jàpp ne da nga koy diir bagg boo tekkee ci toppee ci ginnaaw mu ne yaa ngi joggi sama gen bi daal di may wax ne na nga góorgóorlu it ba am muñuk mbëtt mu ne ma ab jullit day nangoo maw jamonoy noor lu mitti bis bu tawee rek bu ñax bu génnee rek wala am fukki fan ak juróom rek mel ni mbëgg waaye nee na ma kun mbëtt ci jamonoy noor ngir ñàkk a muñ a muñ maw du ko jural lu may bakkan bu dem rek mbaa tumuraanke gu métti ndax du gis lu mu for te it ku ko gis dóor ko yet te du am kàttanu mën a daw kon na ne ca pax ma rek waaw na ne ca pax ma rek daal ne ma ndax mas ngaa gis mbëtt mu dee noor ci mpax ci jamonoy maw ma ne ko loolu de wax dëgg yàlla sama xam-xam moom mosu koo gis moom mu ne ma bari nga ci morom de daal di ma wax ne fexe ba gis mbëtt moo xam ne jamonoy maw ci biir pax ca la dee saa bu dee rek génn ci biti ci la ko dee di fekk mu ne ma ndax jamonoy maw dafa am ko sant kon na ko muñ rek waaw diggante bu gàtt bu génnee rek ñëpp naaw ko loolu nag dafa naa wax ne sëriñ bu ndaw na ñemeeg maw doonu ko ci mbëtt waaye nag bu mu yor jikkoy kilifa ak mbëtt li tax ma jàpp ne xel am gi rek doyut maanaa njariñul xel mi ngi ci jëfandikoo gi kon day mel ni lu ko waaji am te jëfandikoowu ko waaye itam bu koy jëfandikoo mu jëfandikoo ko jëme ci la gën ci la ëpp solo su boobaa dañ koy jàppe sax ni ku ko amul maanaam bu ko amee te jëfandikoowu ko dañ koy jàppee ni ku ko amul bu ko amee itam di ko jëfandikoo ko ci anam gu yees itam day gën a suufee bahima yi ñu jàpp ne ñoom amuñu ko kon njëriñ lépp mi ngi ci jëfandikoo gi waaye am gi day mel ne du solo si moo tax bahima mën na koo am nit itam mën na koo am gi ko nit am duñ ko tagge nag ndare buri da ko jëfandikoo jëme ci lu am njariñ lu am solo li la ciy jox niiral mooy nangu nañ ne nit am na ko ba sax ñu togg ko jëf waaye alxuraan daa wax ne waxtu woo xamee ne jëfandikoowu ko maanaam du jëfandikoom xelam day toll ci dayu bahima ndax bahima lim koy ñàkk jëfandikoo dafa bari bu ko amee itam bakkanam ak dégg nga lim koy ñàkk jëfandikoo dafa bari kon nit moom itam am gi rek doyut waaye ñàkk gee jëfandikoo moo koy yóbbu ci dayu bahima mu ne su boobaa wala sax mu yées ko in humu illa kal an'ami bal humu adallu sabila waaw kon jàpp naa ne ñoom ñu am ko du lu aay du lu rëy daal du lu garaw jëfandikoo gi la ñuy xool waaw jëfandikoo seenum xel am na ci ñoom ñu koy def am na ci ñoo xam ne dañ koy def tuuti delluwaat ci bahima
waaw day mel ni xëy na yii war a gunge xel dund waaw daa am fu ñu war a jëm waaye ndem ñoom lekk ak naan ak noonu ñu koy defee rek maanaa xëy na bakkan mooy muur lépp ci ñoom ba xëy na duñ ko di jëfandikoo fuñ toll waaye ma nga fa waaye nag loolee di dal nit itam nag am na ci ñoom ñoo xam ne mooy loolu ma doon wax naan am na ay njàmbaar ak ay luñ muñ loo doomu aadama am ci ñoom ñoo xam ne dañ koy muñ gu raw ni ko nit di muñe yaakaar naa bayit yooyu sëñ bi wax ci kii sàkku xam-xam bu ngeen ko toppee loolu dana ci feeñ kon daal lépp day mel day dellu rek ci jëfandikoo gi waaye du am gi rek doyut waaye jëfandikoo gi am gi moom bu ko nit ki amee bahima bi am na ko nit kee ku ko ëppale fuuf bañ togg ko jëf waaye nit moom itam nag léeg-léeg mu jël xel li xel di am solo kon taggu xel rek du doy li ko fi ñu koy jëmee ndax léeg-léeg nga gis ku jël xel yor xel mu rëy ndax am na salaahu salaam comme doon yéem naan man jàpp naa ne sax dana tuub ngir xelam mu rëy mi waaw kon kooku xel mi jëriñu ko dara xel mu rëy dana joo nit ki ci wedd yàlla xel itam dana tax nit defar luy lor nit ay bomb yu bon yoo xam ne faagaagal nit rek moo ko tax a jóg waaw kon jàpp naa ne daal du caage ne rek nit day gañee bahima xel moomu rek waaye day mel ni moom itam ci day aajo moom itam mu jëfandikoo ko waaw faaw mu jëfandikoo ko bu ko jëfandikoo itam mu jëfandikoo ko jëmee ko ci lu am njariñ waaw day mel ni kenn ku ne daal am na fu mu tàmbalee ak fu mu yem ak sart yu ko wër loolaay tax njariñ la feeñ dëgg-dëgg. waaw asalaamaaleykum mbokki Wallu Wolof seen xarit Babacar moo leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen xam naa waxtaan bi sax dafa cee xaw a tardé waaye waxtaan bu am solo la ci xeetu kéwél gi ak gaynde gi man nag dama jàpp ne rabu àll xam-xam la am waaye amul xel loolu laa jàpp sew bi may taqalee li wutale xam-xam ak xel dama seetlu ne gaynde gu ndaw la ma jox gu yàggul a rëbb boo ko doon wax ci tubaab dama amul expérience rëbb kéwél gi nag dafa nekk ci àll bu bari ay rab mu yàgga gis ay fàddkat ay ndegment mu jëlee ci ñoom xam-xam mu jëfandikoo xam-xam bi njuuy dama jàpp ni xam-xam ak xel wuute nañu li leen wuutale mooy xel mooy settantal xam-xam day tari wala mu joxañ dara su ma ci doon misaal dara damay wax ni rabu àll am na yu gën a am sax xam-xam wi ñu ko gën a xereñ ci genn wàll ñu ko gën a bari lu ñu xam boo dee gëstu seeni mbir ma gis ne xel dafa ñaw goo xam ne gii nit rek la ko yàlla dégg man loolu laa gisee nag moom la ko yàlla dénk xar mi nga yeew ci kër gi xëy benn bis yeew wi doomam tër ko rendi ci kanamam xamul sax ni rendi nga ko ci ëllëg sa nga yeewi ko mu dem wëtti bu demee wëtti bu jof jotee bu gisul kenn day jof si rek loolu mooy teqale xam ak xel fas wi mbaam mi pépp bàyyi boo jàpp dóor ko dóor wi metti ba gaañ ko bu génnee boo ko bàyyi woon ci àll bi bu demee it bu waxtu jotee mu dellu si waat amul kenn nit koy def loolu ci sagoom muy dellu si waat nit bu demoon fu ñu koy lore su génnee du dellu si kon loolu mooy wutale xel ak xam-xam man dama jàpp ni am na xam-xam waaye amul xel maanaam dafa am expérience dafa yàgg ne ci àll bu bari ay rab ay dégment ay fàddkat moom kéwél gi gaynde gi dama jàpp ne gaynde gu ndaw la moo tax mu moy ba jàpp ko moo tax mu luppe ko daal loolu laa gis man gis naa lu ko gën a yéeme ci xojog ci documentaire xojog goo xam ni jamono yi garab yi meññ day for doomu garab yi xolli ko di denc pepp mi ngir bu demee ba lekk jafe
mu yëg ne geneen xojogong ci kaw car yi di ko xool mu di ko nax su demee fenn sulli mel ni lu fay denc romb foofa dem ba feneen mu dencaat ko fa bu demee xojog gi ci kaw wàcc doon jéem a sàcc la mu dencoon du ko gis. man gis naa loolu ak yu gën a xóot yooyu sax dama ko waxee noonu rek am na yoo xam ne bu fekkoon ni dañ cee jublu di ci wax ni benn bis ci yi ñu seetlu rabu àll di ko def te mu niru xel am na yu gën a xóot yi ngeen di wax fuuf yoo xam ne boo ko déggoon mën ngaa wax ni sax loolu mënul nekk ter bu àll daf koy defante. waaw jërë ngeen jëf. Babacar mbaa yaa ngi ci jàmm siyaare naa la ñuy bokk yëpp yi nekk ci kippaango mi waaw xam-xam de wax nga ko xam-xam wax nga ko de ndax loo takk la waaye sa xel nga ko waxe am xel nga koy waxe te rafet na macha allah bu ñu ci gëstoo ci yu mel nii de di nga xam ne ñeneen ñi mel ni tubaab yi dañuy wax intelligence ak instinct bu ñu wax nit intelligence bu ñu wax rab yi ni instinct danga ko mën a ràññee bu baax a baax diggante xel ak xam-xam. noo ngi jaajëfal bokk yëpp di jaajëfal sëñ Babacar Diop Thialwer ci gendiku yu am solo yooyu mu ci dolli di jaajëfal it sëñ Babacar Mbaye Ndaak moom itam ci gendiku yu xam-xame yooyu it mu ci dolli. waaw noonu ko sëñ Xaadim Njaay waxee maanaa waxtaan wi waxtaan la wu xóot woo xam ne mën naa génne lu baree bari ci lu kawe ak lu suufe lu biire ak lu bitee lu tond ak lu jan. waaw ndax day yu duggante day yu tàmbalee ci kaw wut ci suuf ak yu tàmbalee ci suuf wuti kaw. waaye bu nu dellusee ci li sëñ Babacar Diop wax loolu mu ne gaynde gi gaynde gu ndaw la xëy na dafa amagul expérience waaye itam kéwél gi it kéwél gu ndaw la. waaw du kéwél gu mag kéwél gu ndaw la kon bu dee ci wàllu ndaw rek jàpp naa ne kon ñoom ñaar ñëpp kon yu ndaw lañu. loolu mu ne itam xam-xam la waaye du xel xam naa dana aajo dolliwaat ci waxtaan wi yeneen i waxtaan yaakaar naa ne yëf yi moom yemagut fii ci kaw xool ba xam ndax xam-xamu kese am na lu koy teelul xel ndax day bari ñuy jàng bu ñuy jàng dañ naan defal sa xel mi ci li ngay jàng ngir nga mën koo takk ngir nga mën koo mokkal ngir nga mën koo wattu. waaw kon xam-xam boobu mu wax ne xam-xam la ana nu mu ko mokkale la tee mokkal ga ak la tee xam-xam ba. waaw loolu ndax xam-xam boobu laa bëgg a wax bu ci xel génnee nu muy demee loolu it ab laaj la ca toppit loolu mu wax ne li ñuy jëfandikoo du xel ndax da ngay jël aw bëy maanaam ci misaal rek bëy ma nga jël doom ja ren di teewaat ko di ko yar te du ko déranger du ko yëngal aha kay am na ci yoo xam ne dañ ciy boole fippu xëccu dañ cee mënul dara rek dañoo amul pexe. am na ci yoo xam ne sax dañuy meema ba da nga leen di mujj yëram moo tax ñuy wax ne boo doon rendi di dawalee seen bët ñu bañ a gis la ngay rendi moo ci gën. waaw ngir bañ xëy na loolu la ca toppit mooy dañuy gelu boo jëlee seen doom yóbbu lu ne lañ cee daj da lay xamal ne it neexu leen dañ ci amul pexe da nga ci gis yoo xam ne lañ mën a kus néew danañ ko jëfandikoo ba fa seen kàttan yem. waaw ganaar gi nga bëgg a jël ay nenam sax waaw wala nga bëgg a jëli cuujam li ñuy wax bodd dana la bodd dana la song nu mu mën dana ko defee bu dee muus noonu nga xam ne da nga daan dàq yaay ja ba mu daw boo bëggee jëli doom yi foofu waaye boo ko bëggee jël moom du ne dana ko def jàpp naa ne bu fekkee ne du ko déranger wala amut xel wala dara du ko jëfandikoo da lay bàyyi rek noo def baax na du xam ne sax yaa ngi koy jël yooyu it ab ay sew-sew la ca toppit mooy nagi àll yooyu buñ leen bëggee fàdd mbaa ñu jël seeni doom da ngay gis nañuy mujjee fippu jàkkaarloo gaynde yi
am na ci yoo xam ne sax dañuy mbëkk gaynde ba gaañ leen ba far am na ci bu ma siraan boo xam ne booloo nañ jël gaynde tañ ci ko ci béréb ba rey ko waaw kon jàpp naa ne su fa dara néewutoon cim xel duñ seetlu kuy jël ak kuy nangam duñ seetlu itam booy jël seen doom ñuy jooy mu leen di metteek ak di ko jéem a aar ak day mel daal dañuy dem ba fañ yem ndax am na segg gu jëloon doom yi kenn ci ñoom mu bëgg koo jël ñemewu koo jël waaye def na lam man bu ko jubee mu daw ba ne leen mu delsi waaw yooyu yëpp it ay sew sew la yoo xam daal xam naa daal jataay la boo xam ne moom mën naa tàllalu daal waaw jombut nag loolu suñ Babacar Mbaye ndaak junj it mën naa bàyyi xel waaw kon jàpp naa ne daal mën naa jur xam-xam waaw ndax daal ku leen di lor nañ cay taxawee ak nañuy def ngir mucc ca loola ak xeex ba ñuy def boobu tële ku nar a jël seen doom it nañ koy aareek nañ koy keeg niñ koy jéem a rawalee ba ñàkk pexe loolu it yaakaar naa daal sew-sew la daal. sëñ Abdou Lahad maa ngi lay nuyu bu baax a baax waxtaan wi neex na lool ndax ñaari waat yii dañoo roofalante ba nga xam ni naqari nañoo taxale ndax boo xoolee bu baax nit bala muy am xam-xam day am xel kon xel moo jiitu bu xel laloo ba pare lu mu yóotu ba jàpp ko ba téye ko am ko mu nekk xam bu bare nag nekk xam-xam loolu la gis naa ko ci kon xel moo jiitu xel moo ñoddi li nga xam moom lañu war a xam bu bare nag ñu takk ko boole ko seexale ko mu doon xam-xam xam-xam boobu nag bu doon ci tubaab sax dañu naan expérience la ci expérience maanaam loo dund loo gis loo yëg ba xam ko xam na mu mel xam na muy doxe loolu mooy xam-xam loolu wuteeg njàng nit mën naa am njàng te doom xel ndax mën ngaa jàng di fàtte wala nga jàng doo xam na koy jëfandikoo waaye xam-xam boo xam ne daa ànd ak xel lu mu dugg lijjanti ko xam-xam bu ànd ak xel lu mu dugg lijjanti ko xel mu rafet nag maa tax wax ndax am na xel yu ñaar yoo xam ne lijjanti lu jubul rek la ñu man te bari na ci réew mi sax jamono yi ñu toll nii lijjanti yoo xam ne jubul aka ñu cooy ay waaye xel mu rafet moom lu jub rek te rafet lay jubanti yàlla na yàlla may xel mu rafet ak xam-xam bu baax xam-xam bu waxtaare xam-xam boo xam ne day jëriñ yàlla na ko am te am xel. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kii sëñ Cheikh Abdou maa ngi leen di nii bu baax a baax mu amoon benn laaj rek boo xam ne daa koy sof ci sa laaj boobu yi nga xam ne moom ngay laaj sëñ Babacar maanaa liir boo xam ne day soog a judd damay gis ne maanaam lu jëm ci wàllu nàmp bu koy def day mel ne daal canam koy defee am xel dafa nekk ndax wax dëgg du ndeyam maanaa cëru ween rek la am na yeneeni cër waaye moom ba mu juddoo day mel ne cër booba rek la wutali daal di cay jàpp maanaa tàmbali di nàmpe noo xam ne day mel ne daal moom daal daa mel ne daal daa teel a indaale kon am xel ca noonee muy nàmpe waaw ak boo demee ba suur na muy daal di bàyyee daal di mel ne daal ku ne gariif ba demee ba yàgg itam yàlla dogal mu soxlawaat am na nu muy jooyee noo xam ne dañu xam ne daa soxlawaat ween wa
waaw jëf jooju yi laa bëggoon a xam maanaam moom ndax daa lalu ci ginnaaw am xel wala day jëf joo xam ne rek dañ ko mooñee ndax xëy na bu fekkee ne mooñewuñ ko noona moom du mën a dund ndax su fekkoon ne daa juddu yàlla xamalu ko xiiru ko ci loolu yi nga xam ne mooy nàmp ak xam nañ koy defee ku jàpp ma ne dana fi am ñaari fan waaw su ko defee nag lépp loo xam ne day tax dara nekk fi rek moo xam ab liir la moo xam day mala day mel ne suñu borom yàlla koy teel a xiir ca loola mu di ko xam sax te fekk kenn xamulu ko waaye ci tënk bu gàtt daal loolu yi nga xam ne liir bi soog a judd moom lay def daal bëggoon naa xam ba xam da koy def noonu rek ndaxte dañ ko mooñe wala daa am daal am xel moo xam ne daa nëbbu moo xam ne xëy na day màgg dañuy dem a dem ba yàgg mu màgg nag ba àgg fenn fi waaw Baye Fallou Cissé rahimahullah daf daan wax naan aw fit ñëpp a ko am ndax fit moom weesuwul ndab nee na nag bu ca ñemee nekkee su boobaa borom fit wa day daal di mën a taxaw jàmmarloo yu bëree bëri bu ca ñeme nekkul nag moom nga xam ne dara nekku ca su boobaa yu bëree bëri duutu ko nangoo song waaw man daal maa ngi laaj ñu ma ne jàppale ci tontu loolu yi daal dana baax lool. li taxoon may laaj boobu daanaka ci sa mbiri kàddu laa ko déggee te mooy rek xam-xam moom bala ko kenn am faw mu am ndabul xel ndax ndab loolee ca la xam-xam bay ñëw di sotteeku léegi nag xam ne dangaa war a nàmp ak xam ne cër bii moo tudd ween ci ngay nàmp maanaam na ngay nàmp itam mooy di ñoddi loola moom xam-xam la moom waaw bu dee na xam-xam la kon ndab la nga xam ne ca la xam-xam ba di sotteeku muy xel ma loolu laay laaj. ok waa xel nag moom dama yaakaar ne mënul nekk ndab ndax ndab du yëngu te xel nag lu yëngu la fu ne la man dem man tukki ni dina toog sañu ni daan ni nekku fi de waaye xel maa ngi gànnaar waaye xel maa ngi ci kër ga wolof sox léeb na ni picc nga ci kaw xel maa ngi ci suuf kon xel du loo xam ne day toog ni mu ndab xel loo xam ne la di yëngutu di dox di dem ak a ñëw loolu de gis naa ko ci sëñ bi. mbindaafoon yooyu suñ boroom bind ñuy ay mala te li baat bi leen ëmb ci wolof di rab am nañu xam waaye amuñu xam-xam ci wàkk wolof nag faaw nga xàmmee ràññee li ñuy wax xam-xam aku xam-xam dafa am lu koy dékku te dafa am fu ñu koy jaarale am njàng di ca am ak sotti di ca am loolu mooy xam-xam ak xam nag mbëtt mi am na ko gaynde gi am na ko golo gi am na ko waaye kenn ci ñoom amul xam-xam waaye am nañu xam yaari baat yooyu nag faaw ñu ràññale ko bu baax a baax a baax ci làkk wolof xam ak xam-xam. waaleykum salaam wa rahmatullah xam naa li ma jubloo wax rek du sax ndab loo xam ne dañ koy dij fi barab déedéet li ma jubloo wax rek moom mooy taataan lépp lu ñu sotti ci moom lañ koy sotti maanaam lu ñuy téye itam moo koy téye waaw lépp lu ñuy téye moo koy téye loolu laa jubloo wax waaw amoon na ku baax ku daan wax ne xel day moom du rëbb di sooy te du jàpp lu rafet te lu mu jàpp jox boroom waaw ci gën a bari bu jógee moom faw mu indi dara waaw kon li ma jubloo wax rek moom mooy téye lépp luy xam-xam rek
xele fay nekk mu soog faa mën a nekk waaye bu xel amut moom bu doon ne nit ki day jàng te nga xam ne amutum xel day mel ne luñ ko mën a jox lu mu bari bari ci xam-xam itam lu ko fa téye moo fa du nekk loolu rek laa jubloo wax. waaw asalaamaaleykum mbokki Wolof Wolof maa ngi ziar mbokk yi ñoom sëñ Babacar Mbaye ndaak sëñ Xaadim sëñ Abdoulaye ci gandiku yu am solo yi. waaw kay foofu laa bëggoon ngeen ñëw fi ngir wane rek xam nga xar mi wala ginaar gi ñu jàpp doomam di ko rey wala ñu ko def dara mu tëb song la lay wane dul xel bu doon nit su wëttee dootul dellu si waaye xar moom boo ko génnewoon ci mbedd mi bu foree ba ngoon kër googu lay dellu si waat loolu mooy wane ne du xel yëg-yëg la. sëriñ Xaadim yaa ngi laaj bu am solo li tax baat yi ñu war koo wër ci wolof loolu ngay wax moom la tubaab di wax xarisa maa ngay juum instinct mooy ki juddu rek yóotu wen wi muuc mu ñëw du xel instinct la ko tubaab di wax xaw ma nag ñun duñ ko war a mën a génnee ba tudd ko dama rëcc nag ba ni xarisa dafa mel ni dama mës a dégg arabisant yi di ko wax man nag comme du ma arabisant bëgguma sori foofu mooy li wutale xaq la ak xarisa ak xaw ma lan mooy dégg arabisant yi di koy wax faaw ñu xam ni lii xel la lii yëg-yëg la lii xam-xam la benn bi Serigne Abdou Khadir kéwél gi du kéwél gu ndaw kéwél gu mag la dafa tuuti waaye du kéwél gu ndaw béjjén yi moo la koy wan boo yàggee ci àll ma sa rëbb kéwél du kéwél gu ndaw bu fekkee dañuy tollale kéwél gi ci âge ak gaynde boo seetee da nga gis ne kéwél goo ko mag fuuf gaynde gu ndaw guy jàng rëbb la ak kéwél gu ma njort ne mas naa fekke fu ñuy fàdde ba tàyyi li ñu ko waxee nag wax yu am solo la yu jara bàyyi xel xam naa dinaa leen jox beneen cooji bii di ñëw ci ma doon wax ni moo gën a xóot moo gën a yéeme sax yii pour wane rek ni rabu àll am na yu bari yum xam ak yum mën waaw asalaamaaleykum mu dellu si waat rek xam naa dégluwuma ndéggat yi ma tiim nii sax ndax dama dugaloon génn ndéggat sànq waaye am na yu duggaat sama ginnaaw déglooguma ko waaye ma bëgg a wax rek ni am na benn xeetu lëppaa lëpp boobu dafa am jargoñ bu koy rëbb di ko jàpp lëppaa lëpp bi am na xet goo xam ni bu jigéen bi da koy génne lu mat 10 kilomètres bu xeeñee bu góor bi da koy wër ngir ànd ak moom waaye jargoñ bi rëbb lëppaa lëpp bi dafa liggéey lu tubaab di wax phéromone odeur xet gi nga xam ne moom la jargoñ moom la lëppaa lëpp bu jigéen bay xeeñ ba bu góor ba di ko wër jargoñ bi buy rëbb lëppaa lëpp bi xet googu lay sànni ci jaww ji mu xeeñ lëppaa lëpp bu góor ba lëppaa lëpp ba foog ni bu jigéen ba moo nekk foofa mu naaw di ko wër ba dugg ca lëndi jargoñ ba daal di koy jàpp xaw ma nit ñi dégg nañ li mu bëgg a foofu mooy jargoñ bi dana defar li ñuy wax benn phéromone mu ànd ak xet goo xam ne day wootal lëppaalëp bu jigéen te da ciy nax lëppaalëp bu góor bi di topp xet gi ba dugg ci lëndu jargoñ bi jàpp ko lekk te xet ga ko fa indi jargoñ moo ko liggéey sànni ko ci jaww ji te xet googu lëppaalëp bu jigéen moo koy xeeñ bu tolloo ci tëbu yooyu yéem la ak yeneen yu mel noonu waaw jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf sëñ Babacar dafa am xam goo xam ne dafay xam gu tukkee ci xam-xam ak xam goo xam ne day xam goo xam ne tabi'a la ca ka xam muy nekkat ca moom mu am goo xam ne day am ci aji am ji nga xam ne maanaam dafa nekk ca moom ak amam nga xam ne tënkuwul ci lu muy faggu am boo xam ne faw da ngay faggu ci am ba am ko mu tudd am
bàyyi ma nag amul xam gu muy xam muy jaare ci xamuk faggu mu tudd xam-xam waaye am na xamuk xam gu takkook moom di nekkat ci mooy muy ak xamam kon gis nga ko loolu mooy li wér waaw xam-xam bi nga xam ne dafay nekk ci saabu jubee lu koy gaañ ak bëggam xam-xam won ko ne lii day gaañ xam-xam boobee tax mu muñuk bëggam loolu xam-xam lay doon waaye xam gi mu xam rek mooy xam ne lii moom mën na koo jariñoo ci bëgg na ko kon su boobaa ci xam la koy songe waaye songewu ko ci xam-xam gis nga ko bu nit demee ba rot ci deseg xam rek ca xamul ci xamuk xam-xam mbaa jëfewul ci jëfu xamuk xam-xam su boobaa day dem ci ak xam rek xam naa ne lii ndox la xam naa ne lii lekk la xam naa ne lii naaj la xam naa ne lii aw yoon la waaye ab xam-xam ba borom da koo xame ci xamuk xam ba mu jox ko xam-xam moo koy won yoon wi fan la war a jëm wii yoon lu mu war a làmboo ndax du ci dajeeg lu koy gaañ waaye bu desee xamuk sóobu rek ngir war a dem xam ne yoon la day topp di tengam-tengami rek ba àgg mbaa mu gaañu kon faw loolu mooy li dox diggante ak xam gi lépp lu amuk noo tey nooyi rek am nag xam waaye xam-xam moom yette ko am mooy nit ak jinne ak malayka leneen lu dul yett yooyu rek noo ga mu yor di ca nooyi ci xam rek lay jëfandikoo ay bëgg-bëggam waaye amul xam-xam bu koy xamal ci diggante ngaañ ak njariñ kon gis nga ko am nag xam nag gu muy moytandikoo kem na xam nga toll loolu la leen sa borom sédde waaw asalaamaaleykum mbokki wala maa ngi dellu siwaat rek ginnaaw bu ma déglu ko Serigne Khadim ak Serigne Babacar Mbaye Ndaak ngi wax lu am solo xel du luy taataan di jël kese maanaam woyefewul noonu gën na xóot loolu boo jëloon fukki nit nga déglu loo leen aw waxtaan buñ fa jógee nga ber leen ku ne nga laaj ko lu mu dégg ci waxtaan duñu mën a bokk lu ci bari duñ bokk luñ ca jëlee te moo ne ñoom ñëpp am nañu xel kon xel lu doy waar lu yéeme moom kese man ci sama gis-gis moo wutale rab ak nit waaye li tax rab di xam bay naxaate wala muy jëfandikoo xalaat lu mel ni xalaat wala muy jëfandikoo lu leer naññ ci nit wala sax lu jaaxal nit loolu man wax dëgg yàlla xam-xam la bu jógee ci xam loo xam rek xam-xam bu mu am la am na rab yu dul gis te duñu juum duñu mbëkk bant rab yu ndaw xeetu melentaan yu bari amuñu bët njugub du gis njugub du gis daanaka yu ci bari duñu gis bi naaw guddi waaye du mbëkk dara ndax li tubaab di wax écolocalisation ci lay moytoo ci lay rëbbee ci lay xam ni fii dara nga fi mu tong fa wala mu moytu ko yooyu dafa bëri yu am solo la yu jara càmbar man nag rab day am xam-xam parce que ndax xam-xam weesuwul li nga xam ni lii boo ko defee lii moo la ciy fekk mooy rab wi yoot dara songu ko loolu xam-xam la bu koy téyee dem téyee ca put ga pour bañ mu rëcc ko xam-xam la waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm di wéy ñu borom ñu ko teewlalee mu wéy bu baax a baax macha allah waaw maa ngi teewlu waxtaan yi am na solo lool macha allah waaw xëy na am na su ma juumul ñetti ponk yu ma ci takk yàlla naa teewlu ñett yëpp yu ma ci bëggoon a dolli benn bi maa ngi dégg comme li su ma juumul Cheikh Abdou moo ko wax
différence ci instinct ak intelligence yaakaar naa dafa wéeru ci lu bëree bëri lu mën a tàggali ci diggante li nga xam ne maanaam nit ko da koy def muy xel wala boog li nga xam ne xam-xam la ndax su ma jëlee misaal nit ki tëdd di nelaw yenn saa yi nga woo ko diw mun la ah wala naam moo xam nu mu wuyoo ana nangam mun la seet ko ci armoire bi te pourtant bu yeewoo boo ne ko li nga wax mun la yëguma ko wala boog nit ki tëdd di nelaw tey ca tànk ba ca suuf yow màtt ko foofu fëggul mu jël loxoom fëggul ci bopp bi fëggul fenn mais mu jël loxo bi fëgg ko fa nga xam ne fa la ko yóbbu màtte kon loolu jamono ja mu koy def mu ngay nelaw lan ci moom moo defee loolu foog naa du intelligence am du esprit bi mais instinct bi moo ko def tey bu ma ko doon définir nag sama gis-gis dama gis ne instinct programmation la bu am ba pare loo xam ne nii dafa nekk ci jëmm ji yemul rek ci nit alors que bu dee intelligence loolu esprit bi ak wàllum xalaat bi dafay daal di dugg waaw man dama gis ni loolu daf ci am beneen bi mooy li mbokki mu wax ci li wutale xam ak xam-xam bu ma déggee lim ci jot a nettali te mu nekk lu leer loolu macha allah damay daal di gis ni xam ak xam-xam tey ci sama dégg-dégg xaw ma ndax noonu laa déet nag mu bëgg ci leeral xam-xam mënut a am fu nit dul xalaate wala boog fu jëmm ji nga xam ne moom la ñuy jiñ xam-xam bi du xalaate te buñ nee xalaat xel a koy def alors que xam mën na nekk mbir moo xam ni da nga koy jëlee ci sa expérience te bu ñu waxee expérience yemul rek si doomu aadama quoi bu fekkee mbiru xam kase la mën nañ ci boole waale rab yi mais bu fekkee xam-xam la képp ku yor intelligence moom moo koy def ñaar yooyu daal seetlu naa ko ci xaw ma ndax noonu la am déet nag beneen bi mooy li jëm ci wàllu xel nekkul ci nit daf may fàttali dañ ko doon def benn werante ëpp na fukki at man ak sama ay morom ca Pout la woon ñu koy werante sama jumul lu mat 10 heures ba presque bi ñu noot tisbaar te taxul ñu déggoo ci lan xel mu ngi ci nit wala nekkul ci nit ñii ne xel mu ngi ci nit ñii ne xel nekkul ci nit ndax da ngay toog léegi comme li mbokk mi wax rek ngay toog fii léegi ni sa xel nekk Tamba kon jamono ji sa xel nekkee Tamba sa xel mu nga Tamba ñii ne déedéet xel mu ngi ci nit mais xalaat moo dul nekk ci nit man nag may laajte bu fekkente ne xel mu ngi ci nit am xel nekkul ci nit ak li ma gën a dégg man bokk la sama dégg-dégg lu ma jox mooy xel mu ngi ci nit ndax xel du déplacé wu mais lay déplacé wu ba tax ñu ne mu nga foofa loolu xalaat bi lay doon waaw ndax xalaat mooy déplacé wu xel di des ci nit wala boog ñoom ñaan yëpp dañuy bougé ka ñëwaat waaw mais maa ngi teewlu di dégg bu baax a baax. man dafa am benn seetlu bu ma ci def mooy que ni gis naa ni il faut que ñu bokk déggoo ci suñuy définir lan mooy xel man moom yàgg na lool sama xel mosul nangu ci ñu ni mala amul xel pour man mala yëpp am nañ xel waaw mais nag ci kaw peut-être nan la ñuy déggee lan mooy xel ndax bu fekkee xel dañ koy jaari définir ci ne nit de am na xel ndax mooy def lii mooy def lale mën naa tax xëy na ñu ni mala amul xel mais bu fekkee dañoo déggee xel mooy lan mooy li tax nit di mën a agir nit di mën a réagir nit di mën a gis lu mu gisoon ràññee ko wala boog mu fàttaliku ko nit di mën a ci benn situation bu ko songu mu mën cee génn man pour man bu fekkee loolu la ñuy définir xel pour man mala am na xel ndax benn bu ci nekk ak ay malaam xëy na du ma xam yëpp mais su ma jëlee benn exemple xaj damay gis ne am na xel ndax bu amuloon xel du mën a xàmmee boromam ak keneen ku dul moom pour man am na yeneen mala sax yoo xam ne xëy na ku mel ni suñ Babacar nga xam ne ñoom ñoo ma gën a xam ci wàllu mala yi benn bu ci nekk am na lu ko suñu borom moo ñaale loo xam ni da ngay xam ni mala bi am na xel su ma jëlee misaalu bi mu doon wax léegi rek mala bi nga xam ni dem na bay suul siggi gis moromu malaam di ko xool non seulement mu am xel mu toll ni boo ko fi suulee dina ko jël waaye nag xelam yemul sax ca loola waaye dafa law ba romb loola maanaam non seulement du ma ko fi suul ndax da koy jël waaye tamit dinaa ko sax nax ci suul feneen ci am nax comme ça moom mu dem ca loola man ma suul feneen foog naa loolu lu dul xel mënu ko xëy na nag doon naa dégg ci ni ndax mala am na expression bi nit am xaw ma nag expression nan laa koy mën a définir ci olof par exemple la manière de s'exprimer tey bu fekkente ni barki dem li ma doon wax soxna si bi xale bi jooy ma noppil nag gis nga da ngaa bëri jooy ma ne ko déet yow boo amee loolu metti mën nga koo wax jaat maanaam majeur am na une manière de s'exprimer pour ñu ne la loola daal nga ne sama bopp mooy metti wala boog sama lii mooy metti mais xale ci tolluwaay gi mu toll
moom parental gi wala ndaw li mu mën a sa seule façon de s'exprimer pour exprimer li koy metti mooy mu jooy donc alerte la boo xam ni fa la cëram toll léegi nag yow yaay xool pour jéem a décoder message bi nga xam ne moom moo am ci jooy googu mais damay gis tamit ni mala am na xel waaye amul les différentes façons de s'exprimer bi nit am tey nit mën na am xel di ko fësal ci wax kenn ñëw na la kaay ma jaara nangam nga xool kanam ne ko yow xàmmee naa la ba nga ma jaayoon baax na de mais tey bu dee mala mën na laa xool xàmmee la mais du la ko mën a wax la preuve boo demee tey tubaab yi ni ñuy apprivoiser yenn xaj yi ñuy dem ca marché baak yooyu yëpp di jënd di ko indiwaat ak yooyu pour man jëmm ju amul xel du ko def man nag man loolu laa gis xaw ma nag yéen nan ngeen ko gisee mais dama gis ni mala yi am nañ xel mais amuñu les méthodologies d'expression bi nit am waaw loolu daal laa ko jàngate xaw ma rek. noo ngi jaajëfalaat bokk yëpp rek di jaajëfal sëñ Laay Njaay mii ci bunt bi ak yu am solo yooyu mu ci dolli muy gendiku yu mat a bàyyi xel waaw sëñ Laay nag yow léeg-léeg nga fàddu si lëf léeg-léeg nga ne meng ba yàgg nga ñëw dugg rek dawaat génn mooy sëñ Laay Njaay ma ne ca 2STV di ku bëgg waati wolof waaye sa gendiku yi tabaarakallaa am na solo lool di faral di tàbbi dana ci baax loolu day dëggal rek ne diggante yaar yooyu moom mat naa bàyyi xel bu baax waaw diggante xel ak xam-xam moom waar la wu yaatu daal bu dee ci li sëñ Xaadim doon wax nag ci nàmp gone gi liir bi waaw liir bi moom du làmbut du dem di jëli dañ koy indil maanaam dañ koy jox ween wi rek waaw léegi nag moom day mel ni kuñ xamal tuuti desal ko lu bari maanaam moom muucu la xam waaye xàmmewut cër yi li nga naan boo ko joxoon beneen cërit du tax mu danga kay léeg-léeg nga yor gone sa loxo bopp bi sax da koy macc jàppe ko ween sa loxo bopp bi foo teg rek fu gémmiñ nga jege rek day muucu foofa waaw kon jàpp na ne amagut ak ràññee ci ween bi daana dégg sëñ Cheikh Tidiane si ku amoonub seetlu la daana wax ne liir ana lu ko xamal ci su ween ba boo ci tegee gémmiñam mu xëcc mu ne loolu la waroon ci njàngale ma ca waroon dëgg-dëgg su fekkoon ne jigéen ji la ko yàlla bàyyee du ta la ngénte waaw mu ne waaye yàllaa ko fa wuutu foofa kon loolu xam naa yenkeewal lay doon rek lu leen yàlla di yenkeewal ñoom liir yooyu ba ñuy xam ne dañoo war a muuc dañoo war a xëcc waaw waaye taxul jàpp na ne taxul ñu ràññee cër yi ba naan bii mooy nangam ak nangam waaw waaye loolu daal moom li sëñ Cheikh Tidiane si wax noonu ku ko xóotal mën naa niru yenkeewal wala yu ni mel ndax waaw li ko xamal loolu mu ne yàllaa leen fa wut ndax bu ko bàyyee woon ndey ji mu war ko koo jàngal ba mu mokk nee na du tala ngénte waaw waaye ay ca bu bokk yi gën di ñëw rek yëf yi di gën di yaatu di gën di leer. waaw Cheikh Abdou maa ngi koy tuub bu baax a baax waaw télé bi ma ci bàyyiwul rek yenn saa ma nekk journée bi yëpp maa ngi sur le terrain mais ñu ngi teewlu bu baax macha allah ñu ngi teewlu bu baax dañ ciy def tamit le maximum di dugg waaw yoon li waa ji wax naan nañ ñaanal waa kër gi yëpp gudd fan waaye surtout nag ki nga xam ne tabakalla moo fa yor jàmm ji ak dépense ji waaye ñu ngi ñaanal gudd fan ñëpp waaye rawatina yéen ndax yéen da ngeen bokk ci ñi téye mbir yi macha allah waaw yal na yàlla yokk wér geeg mën gi ak tal geeg jàmm jeeg lépp daal macha allah lu di njëriñ. waaw Pape Laye waaw góorgóorlu itam wàññi français yi tuuti rek wàññi làkk tubaab yi ay expérience rek yëpp jëm ko wax ci wolof rek ñëpp wax ko ci wolof ndax loolu fii am njàng la ñun ñëpp fi la ñuy jànge boo ko jéemee yu ci bari dañ ko mën a génne yow ci wolof te doo jëfandikoo waati tubaab yi dana ñëw def ko rek. waaw Mbaye Babacar waaw incha allahu rahman dinañ ci gën a góorgóorlu waaw dinañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax soobee suñu borom ndax li ñuy wax rek jéemee tax a mën xaw ma ndax wér naa am déet waaye daal jéem daal bokk na ci li tax nit di mën boog macha allah
waaw xam naa yenn saa nag nga bëgg a nettali mbir moo xam ne xëy na boo indee làkkum tubaab bi rek dina la gën a yombal ci nit ki lay déglu daal di mën a xam fa nga jëm waaw mais du tere it dañ ci gën a góorgóorlu ndax waat yi daal xam naa du yomb daal waaye dana mën a ne. waaw salaamaaleykum mbokki Wàllu Wolof waaw di nuyuwaat rek mbokki sëñ Laay Njaay mu fekkaat ci bunt bi ak sëriñ Abdou Lahad xam nga xel kenn du ko natte ci réaction wala agir maanaam kenn du ko natte ci dara ñëw nga tontu wala dara ñëw nga jëf loolu kese di firi xel xel gën na sew loolu xel day settantal yu xóot yu bët gisul loxo daju ko yu fàddu yoo xam ni yu làqutu lay doon loolu nag lu sew la rab yi boo ko wooyee mu ñëw boo ko songee mu song la boo ko defee nii mu def la laa loolu jotu la xel dara xel boo gisee nit ëppalante ko firiwul ni nit ñëpp seeni xel yee tolloo loolu dafay wane ni xel nit sax dafa am ku nekk luñ ko ci jagleel loolu mooy tax nit ñi rawante ci xam-xam yu bare bu ñu demee nag bay wax rab ak nit kenn di natt seen tolluwaay ci boo gisee dara boo waree tiit boo waree jóg ndax xel moo gën a xóot foofu la ca gannaaw li bët di gis la ca gannaaw yëg-yëg sa xel da cay indi tegtal da cay faram-fàcce xanaa ñu bàyyi gaa yi rek ñu wax ba ci kanam waaye xel daal kenn du ko natt ci rab yi nga xam ni bu gisee dara tëb bu tiitee daw boo ko wooyee mu joxañ la boo defee li mu def lii rab day xam solo man ni ma ko gisee day xam day am xam-xam day ràññee yu bari mën naa ràññee loo xam ne sax nit ràññeewu ko ndax dañ ko mooñaale ci yëg-yëgam waaye mu yokk ci ay jaar-jaaram jaar-jaar ya mu jaar la mu ca jànge buñ ca yokkee ya ñu ko mooñaale rek day daal di nekk xam-xam bu wér boo xam ne jotewu la xel dara ci man ni ma déggee xawma déglu nañu yenn audio yi ma wax ci kaw wala déet dama la wax ne rab yi njublang dafa am ci rabu àll yi rab yu àll yoo xam ne njublang lañu sëriñ Cheikh an mosoon na fi indi picc moom muy nen tey njublang di denc nen ba ci tàggum jàmbur mu boofal ko waaye wax naa sànq ne am na lu tubaab di wax phénomène xet la goo xam ni rab yi dañ koy xàmmee rab yu war a sëy wala bi nga xam ni jigéen la ci ñoom ma wax la ni am na lëpp boo xam ni jargoñ bi koy jàpp day defar loolu ëpp na sax njublaŋ mën na sax xaw na sax jegelu science mooy day defar xet gi sànni ko lëpp bi mu xeeñ ko mu wuti ko ci lënd gi ngir mu jàpp ko waaw jargoñ bi mooy defar xet gi moo koy defar laa wax de ci yaramam la koy defare sànni ko ci jaww ji mu xeeñ lëppaalëpp bu góor mu njort ni lëppaalëpp bu jigéen la fekk ab jargoñ bu ko tàllal ak mbaal di ko xaar la loolu dafa jéggi gën na xóot ay xel ak day dugg ci lu yéeme la lu xaw a fàddu la lu xóot la daal lëgg-lëgg la waaw jërë ngeen jëf ma yokk ci rek am na ñax guy nax ay ndundat yuy naaw ñax gi xeetu yamb yi ñëw ci moom ngir naan li nekk ci tóortóor bi daf koy indiwaaleel li bokk ci beneen tóortóor bu góor boo xam ne bu jaxasoowul ak tóortóoru ñax googu ñax ma du mën a meññ dootul mën a wéy maanaam ñax boo gisee tóortóoru ñax yu bari ak garab yu bari tóortóor bi dana génnee lu ñuy wax pollen
yu ndaw la yu ci nekk yoo xam ni bu dara naawewul ci tóortóor bi dam tag ca tóortóor boobu rek garab gu du meññ. li koy faral di yóbbu mooy yi naaw mu am ñax goo xam ne da koy naxe yamb yi ñax gi melokaanu tóortóor bi day niroog yamb wu jigéen di génnee sax xeetu yamb wu jigéen su ko defee yamb yi su séenee tóortóoru ñax gi day daw dal ci kawam mel ni ku koy tëb ku koy ar waaye bu fa jógee tóortóor bi da koy taqal ya mu bëgg mu taq ko bu jàllee ci beneen tóortóor bu mel ni moom far taqalaale ko ñax gi noonu lay def ba ñax gi di meññi ak yu bari yu mel noonu yooyu yu yéeme la yu xóot ay lëgg-lëgg la ci lu doy waar ci science ak plante lu jege science la bokk ak xeetu rab ak xeetu plante ndax loolu wax dëgg yàlla gën na xóot xel sax ci ni ñuy wooyee xel man nag ba tey maa ngi jàpp ne xel nit dong moo ko am wante luy xel waaw kay